yàlla nag ku tëlee wax la. yéen ñi nga xam ni yéen a gëm topp leen alxuraan te topp alxuraan ak alxuraan su ngeen demee ba juyoo ci mbir lu mu tuuti tuuti na ngeen ko delloo ci alxuraan ak alxuraan su fekkee gëm ngeen. bu ñu sukkandikoo ci prime coraniste yi loolu la ñuy wax dañuy wax ni yàlla mënta wax coraniste yi loolu la ñu gëm parce que nii la ñu firi aaya bi te wax ji wolof du ko waxee noonu. arab du ko waxee noonu français du ko waxee noonu amul wenn làkk ci àdduna wu nangu lii Coran si bëgg a firee aaya bi bismillah. leen ziyaare bu baax. verset bi tey la ñuy dugal laboratoire analyser ko càmbar ko toj ko tasaare ko ba suñu paree bépp coraniste bu yàlla dogal nga jot ci vidéo bi xëy na sa xel ubbeeku xëy na yàlla defal la tawfiq. balaa loolu dañuy njëkkee ci prime coraniste yi dañu wax ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm topp leen alxuraan te topp alxuraan ak toppaat alxuraan ndax wa ulil amri minkum atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum topp leen alxuraan te topp alxuraan te topp alxuraan. saa bu ngeen demee ba jooyoo ci mbir lu mu tuuti tuuti na ngeen ko delloo ci alxuraan ak ci alxuraan. fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi da ngeen ko delloo ci alquran wal rasuli ak alquran in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Coran si nii lañu firi aaya bi yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla topp leen alquran te topp alquran te su ngeen demee ba juyoo ci mbir da ngeen ko delloo ci alquran ak alquran. alayhi salaam. loolu mooy prix mi nga xam ne ñi seen xam-xam xóotut seen xam-xam xóotu ñoo koy firi aaya bi muy coraniste te amul benn coraniste boo xam si xam-xamam xóot na li ci kaw taxi bi ci kaw rek la ñuy firi te xamuñu sax baat yu niroo yeeg baat yu bokk yeeg yi nga xam ne ci contexte yi par contexte lañ koy firi xamuñu ci loolu ñoom dañuy fëri di dem rek fel di dem rek xamuñu naka lañ war a firi alquran. kon loolu mooy seen prix boo rekkee ci prix mu baax mi déglul bu baax a baax yàlla dafa wax ni yaa ayyuhal ladina amanu atiu llaha yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen topp yàlla na ngeen dugg ci alxuraan lépp lu suñu borom wax na ngeen ko fexee jëfe lépp lu suñu borom wax na ngeen ko jël au sérieux na ngeen jàpp ne lii waxu yàlla la wa atiu rasul na ngeen xam ni waxu yàlla boobu yàlla mu ni na ngeen topp leçon bi te bàyyi ko xel maanaam na ngeen gëm leçon bi te bàyyi ko xel fas yéene ko comprendre waaye na ngeen may nopp professeur bi nga xam ni moom laa ko teg ci loxoom te wax ko ni ko man maa la koy leeralal ndax summa inna alayna bayaana fa ida xalana fattabi qur'anahu summa inna alayna bayaana loolu stage la boo xam ne si professeur bi moo ko def ci kanam borom bi yonent bi la yàlla defal stage. kon professeur bi def na stage ba comprendre leçon bi nu ko kenn comprendre wul àdduna moom rek moo fi comprendre leçon bi kon suñu borom nee na topp leen yàlla yaa ayyuhal lazina amanu na ngeen topp yàlla na ngeen fas yéene jébbal seen lépp suñu borom yaa ayyuhal lazina amanu duxulu fi silmi kaafa na ngeen jébbalul suñu borom na ngeen dugg yéen ñëpp ci diine duxulu fi silmi kaafa na ngeen topp suñu borom na ngeen dugg ci diine te gëm alquran wa atiu rasula na ngeen déglu yonente bi nga xam ne mooy professeur bi mu jaarale leen ci yoon wi nga xam ni moom la ab jullit di jaar lépp lu yee ci lislaam na ngeen déglu professeur bi wa ulil amri minkum. bu loolu jàllee ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen ginnaaw ñi nga xam ni ñooy ay boroom xam-xam ci yéen te ngànk seeni mbir te am xam-xam bu bëree bëri ci alquran am xam-xam bu bëree ci sunna ñi nga xam ni ñoo yore seeni mbir te am xam-xam ci fànn boobu tamit na ngeen leen déglu pour lu ñeen tracé loo xam ni génnul alquran ak sunna tolloole boobu na ngeen ko jëfee te yàlla rek a tax. kon wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu na ngeen ko delloo ca yàlla na ngeen xool alquran ba xam ma nga fa farudduhu ilallahi wa rasulihi ngeen delloo ko tamit ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sunna si yonente bi nan la ko yonente bi jàngale woon nan la ko yonente bi gise woon. yaa ayyuhal lazina amanu topp leen yàlla topp leen alquran te topp alquran te saa bu ngeen juyoo ci mbir na ngeen ko delloo ci alquran delloo ko ci alquran. wax ci woyof ju yambare la joo xam ni saay si danga koy firee nii muy coraniste yi